ma jooy te xaw ma lu ma jooyloo billaay ma jooy lu yàgg toog naa ci sama tapis de prière lu yàgg maa ngi jooy mënumaa wax ni que bànneex la wala nakkar bu doon dëñ xawma lan la woon daal te je peux dire que ni bis boobu laa soppeeku bis boobu laa bàyyi lu bëri am na lu asalaamaaleykum mes amours te dama ñëwoon nettali leen sama jaar-jaar ak l'islam ci lu ma jógee ba fii ma toll story time man dama nekk benn xale bu jigéen bëggoon àdduna lool gisumoon ku ma dàkkoon a sol lu gàtt gisumoon ku ma gënoon a bëgg lettu mèche gisumoon ku ma gënoon a bëgg àdduna ma nekkee noonu nekk ci vie boobu ba bés daal di ñëw benn jour man dong ma toog sama néeg mu tombeel bisu guddi aljuma su ma juumul loolu la ñuy wax bésu jeudi guddi googu noonu di jëm vendredi si li ma comprendre ma toog man dong sama néeg jour boobu noonu jëmmintuuma woon ma daal di jël sama téléphone nekk ci tiktok bi di seetaan tiktok di scroller ba benn instant tiktok bi dara safatuma ci ma daal di génn tiktok dem snapchat nekk fa tamit di seetaan ay vidéo comédie ba benn instant may taseeg ay vidéo alquran allahu akbar su ma seetaanee vidéo comédie ma scroller rek gis vidéo alquran may def noonu ba à la fin ay vidéo alquran kese laa doon gis su ma scroller rek gis vidéo alquran ma daal di aimé jàll gisaat la même chose benn instant ma taseeg benn vidéo bu Samba Mouhidine Diallo daanaka xam ngeen ko Samba Mouhidine Diallo ginnaaw yàlla moo ma soppi moo ma jële ci li ma nekkoon andi ma tey ci fii ma nekk Samba Mouhidine Diallo vidéo am boobu noonu ma romb ko fekk mu ngi doon tàggatoo parce que xamoon na ni day dem mu ngi doon wax ci vidéo boobu mu naan bis boo leen ma gisatul na ngeen xam ni ndeysaan ma dégg vidéo boobu rek sama yaram daw ndeysaan mel ni am na lu yëngu ci man daal ma daal di dugg ci page boobu noonu ma abonné wu ci page bi nekk ci foofu di seetaan ay vidéo Samba Mouhidine di seetaan ma demaat ci vidéo bi ma njëkkee gis noonu mu naan encore bis boo leen ma gisatul na ngeen xam ni ma seetaan vidéo boobu ba mu jeex bés boobu daal instant boobu mel ni am na lu rocceeku ci man loo xam ni ba tey ba suba man mënuma kaa expliquer kenn parce que man en personne xawma ban façon yëg-yëg la brusquement ma teg sama téléphone jël sama serviette dem sangu ma sangu jàpp temps boobu xamaguma woon sax ni ñuy sangoo set xawma ko woon dama jàpp rek ñëw julli fekk 4 heures jotoon na ba pare parce que heure yi ma doon seetaan vidéo il était 2 heures ma nekk ci page bi ba ay une heure de temps yooyu noonu mais man heure bi may sangoo bay ñëw di julli heure boobu 4 heures jot na xaar moom sax 5 heures ma daal di doon julli ñaari rakka yàlla xam na ni ba mu si jootee yëg naa loo xam ni lu fort daal loo xam ni man sax mënuma kaa expliquer mooy li ma dal ci vidéo rek ba ma sujjootoo lu ko gën a garaaw moo ma dal am lu bari li génn ci man dama sujjoot rek ma jooy te xaw ma lu ma jooyloo billaay ma jooy lu yàgg toog naa ci sama tapis de prière lu yàgg maa ngi jooy ma jooy te xaw ma lu ma jooyloo billaay
ma jooy lu yàgg toog naa ci sama tapis de prière lu yàgg maa ngi jooy mënuma wax ni que bànneex la wala nakkar bu doon dañ xawma lan la woon daal te je peux dire que ni bis boobu laa soppeeku bis boobu laa bàyyi lu bëri am na lu bëri te fatuma ko dama koy moytu duma ni nag je suis pieuse duma ni maa ngi dox ci loo xamante ne loolu rek la yàlla bëgg mais su ma xalaatee sama démb ak fii ma nekk tey damay gën di sant yàlla te saa yu ma jullee li ma koy ñaan mooy yàlla suñu borom maa ngi ñaan nga gën maa soppi gën maa xiir ci sama mbirum julli sama diine ma gën kaa fonk saa su ne loolu laay gën a ñaan musal ma ci lu bëri du ma ne baax naa à ce point du ma ne maa ngi jàmm yàlla à ce point non mais maa ngi jàmm yàlla maa ngi koy sant ndax saa su nekk maa ngi jéem di améliorer sama mode de vie maa ngi jéem di améliorer lu bëri sama mbirum diine di dem arab nekk TikTok bi léegi su ma fa nekkee sax ay vidéo alxuraan lay xool loo xamante ne daf may jàngal lu plus sama diine te xam naa li ma dal nii du man kese la dal xëy na am na ñeneen ñu mu dal sama Mouhidine Diallo xëy na am na ñeneen ñu mu soppi ginnaaw yàlla bari naa ci ay morom lool mais vu que dama doon toog tout le temps sama xel da ci su si demee rek sama yaram damay teg xaar ma ñëw ma nettali leen ko donc lenn moo jar ñaan mu jugu rafet aduna bi jeex na ba pare ñaan ngeen baal ma ak te man it maa ngi leen di baal bu dee am na ñenn ñu ma tooñ maa ngi jéggal dama nekk ci yoon nag di gën a jàpp sama diine gën kaa fonk ci yoon boobu laa nekk mais di ñaan yàlla lii ma bëgg sama diine bi yàlla naa ko am yéen it yàlla na ngeen am li ngeen di wër ci seen diine yàlla jéggal leen seeni bàkkaar nañ ñaan mu jug rafet rek incha allah rabbi dina baax nañ ñaanalante rek incha allah day baax voilà loolu moo nekkoon story time vraiment maa ngi sant yàlla bu baax a baax tey jii maa ngi sant yàlla bu baax saa su nekk maa ngi koy sant allez merci rek la yàlla bëgg mais su ma xalaatee sama démb ak fii ma nekk tey damay gën di sant yàlla te saa yu ma jullee li ma koy ñaan mooy yàlla suñu borom maa ngi ñaan nga gën maa soppi gën maa xiir ci sama mbirum julli sama diine ma gën kaa fonk saa su ne loolu laay gën a ñaan musal ma ci lu bëri du ma ne baax naa à ce point du ma ne maa ngi jàmm yàlla à ce point non mais maa ngi jàmm yàlla maa ngi koy sant ndax saa su nekk maa ngi jéem di améliorer sama mode de vie maa ngi jéem di améliorer lu bëri sama mbirum diine di dem arab nekk TikTok bi léegi su ma fa nekkee sax ay vidéo alxuraan lay xool loo xamante ne daf may jàngal lu plus sama diine te xam naa li ma dal nii du man kese la dal xëy na am na ñeneen ñu mu dal sama Mouhidine Diallo xëy na am na ñeneen ñu mu soppi ginnaaw yàlla bari naa ci ay morom lool mais vu que dama doon toog tout le temps sama xel da ci su si demee rek sama yaram damay teg xaar ma ñëw ma nettali leen ko donc lenn moo jar ñaan mu jugu rafet aduna bi jeex na ba pare ñaan ngeen baal ma ak te man it maa ngi leen di baal bu dee am na ñenn ñu ma tooñ maa ngi jéggal dama nekk ci yoon nag di gën a jàpp sama diine gën kaa fonk ci yoon boobu laa nekk mais di ñaan yàlla lii ma bëgg sama diine bi yàlla naa ko am yéen it
yal na ngeen am li ngeen di wër seen diine yàlla jéggal leen seeni bàkkaar nañ ñaan mujj gu rafet rek incha allah rabbi dina baax nañ ñaanalante rek incha allah day baax voilà loolu moo nekkoon story time vraiment may sant yàlla bu baax a baax tey jii may sant yàlla bu baax saa su nekk maa ngi koy sant allez merci